Hello suma gaay na ngeen def tey moom Yassa Jen laa la ise yassa bu simple neexa tooga gaaw te yomba maa ngi nii di defar suma lijum yi suma scotch bonnet bi suma kaani bi suma soble bi suma parsley bi ak garlic loolu laa am so maa ngi xool yépp di ko def si bool bi maa ngi suma parsley bi di raxas suma lijum yi nag bem set nga gis ma mun na pareyaas ma blend ko maa ngi raxas nag bem set maa ngi seega ndox bi soo paree maa ngi ñëw chop suma scotch bonnet bi toggat ko gis mu yomba blend easily maa ngi dog suma kaani bi toggat ko ak scotch bonnet bi then ma dugal ko si blender bi then ma def suma parsley bi blend ko ma am smooth consistency then suma fish seasoning bi maa ngi ko def si jën bi ak suma shrimps bi suma all purpose seasoning bi so it depends on any other season ngeen am guys ngeen def ko foofu noonu nga gis mu mun a saf cause jën nga dafa sicca so danga ko war a season bem ne then suma chili and garlic seasoning bi maa ngi ko sprinkle foofu noonu ak suma Maggi cube bi benn Maggi cube rek suma pare ma def ko foofu noonu then ma def suma paprika bi like I said guys seasoning boo leen am rek ngeen use ko then maa ngi nii ak suma nokkos bi suma blended scotch bonnet bi pepper and parsley maa ngi ko riib léegi si jën bi nga gis jën bi mun a saf cause Yassa Jen la danga ko war a season bi saf season ko bi si yax bi then ma toon ko riibaat seasoning bi foofu noonu like you need to do it like just turn it and then nga nekk di ko fa dugal foofu noonu nga gis jën bi mun a saf maa ngi nii suma chopped onions bi ak suma scotch bonnet bi maa ngi def nokkos yi foofu noonu nga gis mu mun a saf tamit sauce bi la yëngal ko nga gis nokkos yi mun a dugal si soble bi am taste bi maa ngi nii pare naa mariner naa suma soble bi den ma def suma soble bi side den ma def suma diwlin bi nag dafa war a bari tuuti cause deep frying nga war a def nga gis jën bi mun a jeex si biir mun a tooga bu baax den maa ngi nii di fry suma jën bi tak mariner naa suma jën bi bem saf maa ngi nii léegi di toon nanka nag balaa jën bi di tas so ma toon ko pour seen ndax pare na mu ngi nii am na brown colored fish mu ngi nii nice bu ga dee xoolal brownish color bi nice na maa ngi nii so dama bàyyi benn side mun a pare mu ngi nii suma jën bi pare na maa ngi ko génne ma def ko side then ma defa suma shrimps bi di ko fry shrimps nag na xayuta tooga dafa gaaw like maximum 10 minutes di nga pare so dam ko toon di ko toon bem brown then su brown ni ma door di ko génne nag nanka génne naa ko pare na so dama change suma diwlin because bëgguma woon na toogi diwlin boobu noonu but it depends on what you want to do so su dee yéen da ngeen bëgg a use diwlin boobu noonu ngeen use ko so maa ngi nii def diwlin bu ees def suma soble bi then def suma mustard bi def ma lu bari nag tuuti rek laa def so tuuti mustard laa def ma daal di ko yëngal def suma seasoning bi yëngal ko tamit yëngal ko yépp bem saf pour mun a dugal sauce bi so ak nu ma ko waxee woon rek it depends on the seasoning you want to use so pour nga mun a am flavor ak taste bu ne then ma def suma paprika bi foofu noonu then ma yëngal ko daal di ko yëngal wow guys daal di ko yëngal but you need to like heat bi waruta lii danga war a def low heat nga gis sauce bi balaa moo xom heat bi waruta bari def suma seasoning si def ko low heat nga gis sauce bi di baax nanka teru yaakamte ma mix ko gis mu bañ a xom si suuf then ma def suma blended spice bi kaani bu ma
wall blend yëpp te loolu laa add te def suma magi cube bi benn laa def benn magi cube te ma yëngal ko di ko yëngal nanka ngeen suma sauce bi guys suma soble baa ngi ñor nag nanka te def suma limon yi doom half laa def half slice of lime laa def bëgg ma mu forox noonu dama bëgg just mu am taste limon bi cause yassa la so tuuti rek laa def but it depends on how sour you want the yassa to be so maa ngi nii nag suma yassa bi looking nice already def suma kaani bu tija bi ni ko di ko yëngal nanka def mu pare nag dama ñëw yokka tuuti ndox nga gis kaani bi mun na ñor so ak suma xorom bi tuuti xorom rek mun am taste bu ne then maa ngi nii suma pare dama jox sauce bi some time bu kaani bi mun na ñor as you can see guys suma sauce bi pare na maa ngi doon baa suma maalo si side bi maa ngi yekk suma maalo bi nag si plate because I'm so hungry guys so maalo baa ngi nii pare na maa ngi def suma sauce bi acum waay xool leen suma sauce bi maa ngi def suma sauce bi maa ngi nii di sauce def suma kaani bu dijja bi xool leen suma jën bi suma shrimp si then yeah that's my shrimps the fish maa ngi ko def nanka si bowl bi guys xool leen suma plate bi nice it looks so yummy oh dafa nice de pare dafa neex I'm wishing it mostly guys it was so tasty like very tasty I should have shown you the aftermath but yeah ngi nii daa so pare def suma limon yi doom bi cause ma daw bëgg lu foro okay guys thank you so much please like subscribe and follow me guys thank you so much thank you for watching